salaam man nag xam nga li may posté daanaka bëriwul mais en fait dafa am benn téléphone 16 bi waaw buy waaj a génn il paraît que mi ngi jar 1,3 million mais ak 1,3 million da ngay jënd terrain fii rek boo même tout juste en dehors de Dakar sorewul booru Thiès ak côté yooyu yëpp soo xoolee bu baax di nga am terrain 1,3 million 1,5 million. léegi dans 3 ans téléphone boobu nga jënd valeur bi ay 300,000 lay doon 350,000 terrain boobu nga jënd valeur bi minimum dina passer 3 millions ba 4 millions wala plus wala nga tabax ci sa kër think about it vraiment xalaat ko bu baax xalaatal balaa ngay def dégg nga jaajëf peace